دواء اشتياقي للمدينة جمة فجذب وشوق لا يزال مبرح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu la xalif général de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaaya Cheikh Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi dellu si waat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bi di Barham Vision, di wax ni tey ñi ngi fas yéene jël suñu ñeenteeli dars. bal faydu Tijaani Mawlana Cheikh al Islam mu ne tariqa mahdil fadli wa ridwaani ussisa bis sunnati wal furqaani. The path of virtue and blessing based on the Sunnah and the Coran. Le chemin de la vertu et de la bénédiction établi sur la base de la Sunnah et du Coran. mbokk yi, Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne tariqa tijaan bii kat yoon la boo xamante ne mahdi yoon bu sell fadli ci ngëneel war ridwaani ak ngërmande yàlla. ussisa ñi ngi ko fondement bi sunna ci sunna yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wal furqaan waaye itam ak alxuraan bii. mbokk yi, saaxibul faydati ibrahimiya Mawlana Cheikh al Islam mu ne tariqa tijaan bii kat na ngeen xam ni tariqa bu sell la ci ngëneel waaye itam tariqa bu sell la ci ngërmande yàlla. fondement bi nag mi ngi nekk ci sunna yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam ci alquraanul karim. mbokk yi, dégg nañ feneen Mawlana Cheikh al Islam mu ne yàlla dafa wax ci alquraan ni qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. mu ne yàlla dafa wax ni bu fekkee ni dañoo bëgg moom yàlla nañ topp yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ko defee rek yàlla dinañu bëgg. kon mbokk yi nañ xam ni itam tariqa tijaan bi fondement bi alxuraan la, te alxuraan yàlla ci yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko wàccee. waaye itam beneen fondement bi sunna la, te sunna mooy lépp loo xamante ne rek def nañ ko ci kanam yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te waxul, wala moom yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu digle ko. kon mbokk yi, lii mooy dars bi ñu waroon a jël tey. di leen santaat di leen gërëm. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.